dalee na jàmm seen ànd ak seen YouTube bu Tas Info ñu ñëwaat ak yéen ci ki nga xam te ne moo di Mollah Morgun gannaaw li nga xam te ne moo di live bi mu doon def tey jii ci ngoon gi ci ay révélation yi nga xam te ne mi ngi koy def mi ngi wéyal kon moom Mollah Morgun ci ay révélation yoo xam te ne mi ngi koy def moom nag tey jii daa dem ba ci saaga ci biir live bi naan ñi nga xam te ne ñoo koy suivre ci naan day mujj naa leen fëste génn leen sax ngeen gën a nekk ci ab live am nekk lu doy waar loo xam te ne moom mi nga xam te ne mooy influenceur boobu wala ki nga xam te ne moo di activiste bii di Mollah Morgun moo ko doon amal kon ñu ànd ngeen seetaan ko xam li nga xam te ne moom Mollah Morgun moom la doon wax ci biir live boobu benn extrait ñu bokk ko ànd teewlu. ñu ko jàpp nag jóge wuñ fa de na àdduna bi yëpp bu leen bàyyi Mollah de sincèrement bu leen ma bàyyi de billaahi dinaa ko ci teg di ko ci teg parce que xool da ngeen di yow suba ngoon di wax ci man parce que te man nag loolu aussi bon comme du ko gars yi di waxee buzz la il faut ngeen may partager tàgg ko te man du ma leen bàyyi nag bu ma paree nii bu ma toogee tuuti rek naan sama café cool ma toog bind benn affaire tak bàyyi leen te man nag dama am démocratie lu ci gën a neex mooy même gars yi wax bu la ko doon ñëw live bi saaga ñëpp laa libéré dama libéré gars yëpp bàyyi leen xoolal yéen da ngi bàyyeeku di saaga di wax ba xoolal effacé wu ma kenn bloqué wu ma kenn loolu mooy yëfu bandi kii gars yi def live bi 90% boo demee seen live bi dañuy restreindre page dafa am ñu war a commenté ak ñu war a commenté man dama leen bàyyi yéen ngeen di saaga nag ba bàyyi leen Mollah sa nangam taat du ma la effacé Mollah damay toj ma xoolal des fois ma ñëw effacé bi nga kóole alalu bandi la Mollah lekku bandi la de ku ko war a yàppi dëgër na bopp wow le na te kenn mënu ko réguler loo kenn dama ne man fi ma toog nii billahi du ma leen bloqué du ma leen effacé non damay xaar suba parce que suba si ndam di suba la du ma leen bloqué après du ma leen mën a gis te damay live da ngeen di ñëw di seetaan par force man maa bëri doole Mollah moo bëri doole Mollah moo bëri doole moo ñëw xool génn leen gars yi duñ génn toog ci live bi di ko xool génn yéen du ngeen am jom te génn sama live ñu ne teg ko toog Mollah moo bëri doole Mollah moo bëri doole booy bi bu réewul ma ci moom la waay Mollah moo bëri doole moom danaa leen dóor sax ñu taxaw ñii gën a bëri 4000 la woon léegi ñu ngi 5000 duul fessee gën leen live bi ñu toog ñii gën a ñëw ñu ay yéen laay wax xanaa ñu toog di ñëw loolu nag yàlla moo koy def Mollah moo bëri doole Mollah xam nga lu ñu neex du commentaire li may wax di leen dugg ngeen di ko par force sama yoon nekk ko ci seen commentaire man seen commentaire mos nga koo lekk wax mooy dugg di nopp wax lay dundee man li may wax mu ngi seen nopp yi rek loolu moo ci neex commentaire man boo leen bindoon seen faalewu ma leen sax lijjantiwu ma leen sax billahi yéen xamu leen koy lekkal de lijjantiwu ma leen billahi ma tëddee fii damay nelaw ba naaw Mollah moo bëri doole ay waay Mollah moo bëri doole Mollah non Mollah dafa réew billahi dafa réew non Mollah dafa réew quoi non bëgg waaye sama grand bi di woote nag booy laage yaa ngi woote de non mais laaj sa boy bi dafa xamadi quoi fii la nekk di live gars yi fees fi del man dama leen gisul ña désabonné la page désabonné man de waaye yëg désabonné leen waaye man 2010 laa ubbi Facebook mu fees tepp mu ubbi benn Facebook fees tepp lay la gars yi di xotti ay asamaan di xotti ay suuf di xotti ay océan di ñëw di live waaye désabonné wu leen ngeen xool mu ngi noonu loolu moo di Mollah li mu wax tey jii ci live boobu kon yéen mbokki internet yi naka ngeen gisee sorti Mollah Morgun ci dernière semaine yi ak it li nga xam ne mi ngi koy wax ak révélation yi ban jàngat ngeen ci am ñu ngi teewlu ñëpp ci commentaire yi jaa ngeen jëf